salaam. Ça va. Naka mu. Nice. Sant kay. Loolu tax a taxaw fi tey daal ma la gis na fi taxaw de wala tey amoo liggéey tey. Non tey liggéey ñu ko ak koor gi nii koor gi dafa metti soo si tegee liggéey maçon menee bëri bi nii da ngay dee gaañ. Maçon dafa metti gaañ. naka koor gi waay. Baye cool nii nice. Nice ah. Waaye sant. waaw yaa ngi koy gérer. Waaye maa ngi koy gérer mais Baye koor gi dafa métti. métti yaa ngi woon. Waaye maa ni ñuy def. te yàllaa ñu ko tekkee te xam nga. ñun ñu nekk. foog ñu def ko mais dafa métti bi da ngay nekk xam nga. soutien de famille. mère yaakaar si yow ak sa papa. ba si dina xam nga ak tout tànk yi mais xoolal 2 jours yi ma wóor yëpp sérieux damay kii ba sonn benn xam nga Baye Fall laa mujj romb sax moo ma jox benn sax. baax na de. non baax na kay mais koor gi gaañ warul liggéey koor gi da ngay jël congé. liggéey dañ ko xew mais waaye dara gënu ko de. baax na kay mais koor gi rek laa jël congé koor gi liggéey ko dafa métti. bu fekkente ne da ngaa bëgg toog di xaar salaire te liggéeyoo pour am salaire kon mbóot tane na la picc tane na la sànq lañ tane na la sax ñoom au moins que sax ñoom dinañ uti lu ñu lekk ñoom kon ñoom ñoo la gën a comme ñoom jaamu yàlla ñoom ci lañ bokk ñoom. non mënuñu ma tane sax. ñoom ñoo lay tane ndax ñoom xoolal gisoo picc dañuy naaw di uti feneen lu ñu lekk te yow ngay doomu aadama nit yor say ñaari loxo yor say ñaari tànk war a mën a def lépp koor rek dalaa mën a tëb ba doo mën a liggéey. yow léegi mag nga de koor gi dafa métti torop. mais liggéey moom farata la moom. billaahi dafa métti affaire yi ak seen maam xam nga mais lu ñuy def dangay xam nga Sénégal fii man damay mujj obligé am na sama benn copain bi nga dina ma lebal 400 000 ma dem dugg si gaal yi quoi non sérieux billaahi non laay dafa tar faal dafa tar ñu nekk dina baax ba kañ yàlla baax na yokk ñaar ba juddoo ba tey baat boobu ngay dégg dina baax yàlla baax na yokk ñaar non man gisaguma li nit war a mën a wax ba julli ma man ba yàlla lépp loo ko ñaan day yàgg rek mooy dina la ko may. imaginer yow nga liggéey ba wàcc ñëw indi benn saaku ceeb seen kër ku ko lekk am nga yoonu jihaat billahi ku ko lekk am nga yoonu jihaat xool loolu ni mu mel amaana même boo amul sax nga indi génnee 1000 francs sax ngeen tugg sum bi lu dara wàññiwul lu ko mais nga toog nii rek waaw franchement doo am dara la séeréer wax nga dëgg nag. waaw man chaque jour saa su ma yeewoo nii damay jàppale sama yaay. oui dëgg te la damay dem école laay nekk nii. non dëgg la li ma wax dëgg la waaw. te si bàyyi xel quoi naa si bàyyi xel. yàlla ku mu bëgg rek lay tënk mu ñëw rek dina baax incha allah rabbi mu ñëw rek yàlla lépp loo ko ñaan day yàgg rek wërsëg kenn du ko yàqal te day ñëw incha allah rabbi dee ko jaamu rek incha allah rabbi dina la ko may mu ñëw rek mun ba tëj bu def noonu bu def noonu laay bi dafa métti waaw def noonu barke Rasulullah laay bi dafa métti loolu dëgg la mais dégg naa li nga wax waaw dégg naa li nga wax dina gën a góorgóorlu waaw góorgóorlu rek yow fan yii jël nga waaraate rek yow daal waaraate rek yow lu la xiir si waaraate yow sa rakk bi sax day waaraate léegi. waaw booy lu may def booy sama rakk sama pap suñu kër mama fay taa te mama war a joxe bon exemple sama rakk bu demee bay waaraate xanaa man kon damaa war a jiitawaate. jël nga waaraate trop suñu waxee ngay waar nit ñi te yow mooy loolu la yow. sa rakk bi sax léegi day waaraate. nu may def sama léegi sax jàngal nga waa léegi sa pap bu nekkee imam léegi nga nekk léegi loo bëgg a def si mbedd bi dafa daf lu yooyu noonu. non amul benn njëriñ. waaw moo waaraate moo ko gën sax loolu la demee dinaa si am sax benn tiyaaba. oui non dëgg la moo gën maa ngi yeeweeku. moo gën waaw. nga jàmm naa ci bàyyi xel yow. góorgóorlu si li ma la wax waaye. waaw li ma lay gën a conseillé rek mooy sama mag waxu gaal gi moom teg ko ci suuf sa waajur ñun 400 000 lay jox bu la ko joxee jël ko nga def wut si liggéey xëy na yàlla may na ci nga am ci wërsëg am lu ëpp loolu incha allah rabi dina baax yàlla képp koy jaamu rek du la seraan ngay torox dina baax incha allah. dégg naa la frère. voilà merci si conseil yi. voilà waaw yal na yàlla taxaw. jàppale ma ci loolu rek gaal yi moom teg ko ci suuf. waaw am benn incha allah rabi dina baax. naa ci gën a baax mais dëkk bi dafa métti nag. waaw jàppale ma foog nga ciy bàyyi xel tamit. waaw neexul ba neexul ma ànd noo yu baax na non xoolal kii su ma bàyyiwoon ma jël sama yoonu bopp non gaañ bi waar na ma nag war na ma dëgg na dama war a dem liggéey gaañ bi waar na ma nag billaay parce que yaa ma ànd noo yu baax na xoolal kii nu ma waaree rek billaay non kii ku baax la kii nii ku baax la billaay wallaay kii kenn gënu ko kii ku baax la parce que yàlla non mais lu ma wax naa si bàyyi xel bu baax a baax. ci jamono ji léegi ay yàlla bi nan la ñuy def ba nga musal suñuy rakk suñuy mag suñuy xarit rawatina askanu Sénégal bi
ndax ñii jaay seen bopp ñii jël gaal yi lépp ngir am alal ci alal faj na soxla bu nekk waaye tamit indi na musiba bu nekk ay yàlla na leen musal sàmm si mu jug jamono yi lu mu wax dëgg la gain am soxla lam sa poos faj ko dara gënu non Thione Seck woyoon na ko wax nga dëgg non billaay Thione Seck woyoon na ko de billaay